media lillahi wa dem leen abonné ci Rewmi Media demal abonné ci Rewmi Media dara du fa am lu dul diine Rewmi Media. mbokki internet yi nga xamante ni yéen a ñuy topp ci Rewmi Media ñoo ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax mbokk yi ni ñu leen koy defalee saa su ne rek seen bëgg-bëgg ak seen lépp loo xamante ne rek yéen a ngi koy bëgg ci sunu site yi ñu leen koy toppal démb jiyee ju metti amoon ci ñi nga xamee ne ñoo di Baye Fall yi wala ñi nga xamante ne ñoom la sëriñ bi sant dénk leen dëkk bi ci ndénkaan loo xamante ne ñuy saytu dëkk bi ci mboolem loo xamante ne ñaawteef la ñu génnee ko ci dëkk bi ba am jiyee joo xamante ne amoon na fee nga xamante ne moo di ci dëkk bu sell bi di Touba ñu jàkkaarloog Serigne Cheikh mu fas yéene tee waxtaan war mooy dëkk bi waaye ni nga xamante ne noonu la taalib bi war a doxee laata loolu dañuy bàyyi Serigne bi rek mu daal di nuyoo ñu daal di dugg ci laaj ak tontu yi Serigne bi ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi leen di koy nuyu bu baax di leen siyaar di rafetlu teewaay bi bu baax a baax di leen déglu nag ci kàddu yi rek lu ngeen ñu si laaj rek ñu wax ci lañu xam ak lañu toll bisimilah. sëriñ bi jërëjëf ci fayub nuyoo bu am solo boobu démb ñu nemmeeku jiyee joo xamante ne nemmeeku nañ ko ci dëkk bu sell bi ci Touba Mbacké gannaaw bi ñu defee suñu recherche gis nañu ay kilifa yoo xamante ni génn nañu wax àddu ci mbir mi ñu ne Baye Fall yi dañoo attaqué ci seen daara waaye attaqué benn kër foofu dugg jël attaqué benn nit dugg jël am ñu jël ci ay xeetu jumtuwaayu jigéen ñu ne soxna si benn kilifa yooyu ana leen leeral nga ñu ci mën a indil donte ne fekk woo mbir mi am nga information yu jot. waaw mbir moom fekk moo ko li nga may laaj nag mën naa cee wax te it boo bëggoon laaj bi neexee daanaka jëru nga koy yërëm lay laaj ni nga ko yëgee rek ñu tontoo la noonu ndax comme li ñuy wax li ñu laaj xam nañ ko da nga xam li ñu ci tontu ba jërut am benn la ci am décision da ngay wax directement rek mu jeex xam nga ne Baye Fall yi moom yow sax boo dee murid bu dëgg ci ngay bokk da di ndigal na Serigne Touba moo ko jox maam Cheikh Ibrahima Fall ki fi nekkal Serigne Touba jox ko ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ndigal loolu moom lañ jóg di ko jëfee ni ñu koy jëfee nag dafa am ay anam yu ñu koy jëfee jëfewuñ ko ci ngir doole war a ngir xam-xam wala ngir wërsëg dañ koo jógee di ko jëfe ci am xel di ko jëfe ci pas-pas war loon force boo am si nag comme dafa jógee ci sëriñ bi ñëw ci sëriñ bi faaw day am doole bu dalee nag ci ko am si ne dafa jubadi ba amoon dal ci ko xamut da koy jaaxal te ki xamul sax moom bu nee teg nga xamante ne jaaxal gi mën naa wàññi ko ki jubadi nag moom bu jubalee mën nañu mucc moom mën nañu mucc su ñun kon loolu ñuy wax foofu ci corniche su ci dëkkub pencum sugu ñooñu xam nga ñooñu daanaka dem nañ ba naan pencum sugu loolu waa ni ñoom moom foofu kon foofa bu ñu waxee dafa am fa jàppante am na waaye du fitna ndax bu doon fitna la duñ am jotu toog di jàkkaarloo di wax kon njënga ca ba tey ba ñëwoon ñu ñëpp ñu bokk ñu ñuy lijjantee waaye du fitna da di ay nit ñu dajeeg ay ndaw yu ñuy liggéeyloo xam naa ne kilifa ga doon wax nag sëñ Mouhamed Tafsir Sougou ma doon wax lam doon wax moo tax li gën a enclavé affaire bi gën koo may benn ampleur bi ci moom la bawoo ndax kilifa nga Mbàkke wax na la mu war a wax waaye taxut moom daa mujj far xam nga loolu ñu naan mbir da nga koy fekkee ba far yow da fekke la ca boole joojee nga mujj yoon coono dem si yoon moo dal sëñ Mouhamed Tafsir Sougou ndax ginnaaw am na lu xew ci quartier bi mu dëkk ci quartier bi di kilifa sëñ ba Mbàkke ne fa di suñu kilifa ñu nag moom sëñ ba fa mu yem la ci war a yem waaye baatu Baye Fall bu jaar dina la rey kooku bu ko toppoon ci yoon xam naa ñàkk gàtt xam-xam moo tax wax loolu waaye loolu bu ko defee ci yoon moom dañ koy teg ko ne koy war a wax man ndax ni nga ménagé dara moo foofu noonu il faut que moom dañuy taxaw ak yow lijjanti la ba pare ñu doog lijjanti nag diggante Baye Fall yi ak jëf ji moom affaire am dafa nekk à côté waaw ndax dañoo ménagé dama leen di rey jaxaran doolu lu muy weddi te tontuwuñ ko ci dinañ la rey tontuwuñ ko dinañ la duma dañ ko bàyyi noonu man jot naa ko téléphone waxtaan naa ak moom li ma wax dégg naa ko waaye daal di loolu lépp amul solo li am solo mooy li sëriñ bi digle lislaam moo ko digle sëriñ bi li mu aaye lislaam moo ko aaye sëriñ bi am na li muy am te
xaddu ci dam kenn mënu ci dara moom itam bëggal nañu ñu itam ñu bàyyi suñu genti maam ak suñu genti bàyyi ñëw fii ci dëkku sëriñ bi kenn ku ci nekk li ma waxoon léegi rek sa gentu maam ba fa dem ak ñu dañ lay jaay 300 mètres carrés 20 000 francs doo ko jënd kon nag Touba bu demee ba mën a jar 100 millions ak 20 millions am na lu tax dëkk bu amul géej climat bi neexul amul industrie bu dëgër bu mën a jël 70 personnes su fi ay ndaw nekkee di fi am doole ak i mag ne fii di fi am doole ba bu kilifa waxee ñu weddi ko loolu nañ xool leen may doole ndaxte bu ñu xamee ne loolu du seen koom-koomu baay du seen koom-koomu maam bu noonu si seen maam dëkk bi leen dabe borom dëkk bi nag néewu leen dëkk bi maa ko ruuj néewu leen dëkk bi maa ko taamu ñëw leen fay ma ku nekk nga toog déedéet ba mu koy sanc bëggoon fu ñu jaamoo yàlla fu ñu liggéeyee yàlla ak jàng ak jàngale ginnaaw nit ñi jàng nañ ba noppi nag war a dem liggéeyi nag bu ñu liggéey dana war a yaru ba li ñuy liggéey mën koo jëriñoo mañ ci jëriñe loolu mooy ndamal ndaw mooy ndamal mag nit da ngay jàng yaru nangoo liggéey ndax boo liggéeyee li nga liggéey nga mën koo jëriñoo loolu la ñu war a def waaye sëriñ bi li mu aaye nii nga koo jottali lislaam moo ko aaye te ñun yàgg nan nag Baay Faal yi Sëriñ Tuubaa maam ci dafa yàgg nañu li ñu xam ci ñoom jëf digal ñu jëfe bàyyi leen ñu bàyyi kon nag bu ñu demee ba sëñ bi ne jox na leen dëkk bi ci wàllu warmay dëkk bi kon dëkk bi kon am ñu ko nàkkal war ma ne kenn ku nekk fexe yow ba dëkk bi bu ko manqué war ma na man mii di wax ak yow dal na sama kaw loolu te na nga xam ne nag ñi gën a garaaw ci dëkk bi na nga xam ne maa ko jàpp te boobu carte yi amagul te kenn yëgul ni yënguwul amul benn duñ ci wax ay coow amu ci li ma ko jàpp waxtaan ak moom wax ak moom dégg na ma li ma bëgg def na ko affaire bi jeex na def ñu ko fenn média suñ ko fenn di ko waxtaane na yow nga xam ne ñun doonuñu mbooloo ma doon gàtt xam-xam wala gàtt àll wala amul jot wala ñàkk fu nu jëm wala ñu forñ ci frontière bi dugal ci biir réew mi danoo dëkk ci réew mi doo ko dëkk ci biir dëkk bi nag waaw na wóor na ma ne ñun ñu sant Faal amul ci kenn koo xam ne si ne boo doon bu guerre amoon dana la jam balu ginnaaw doo mukk ñun moom balu kanam moo ni rey ginnaaw duñu rey mukk bàyyi faal ba fekk mu tëdd balu ginnaaw du ko rey rek maam Cheikh Fall kon nañu xam loolu baax a baax a baax ñun balu ginnaaw duñu rey balu kanam moo ni rey kon nag ñoom sekkee ne dana laxasaayu nu sëñ bi bëgg dañ koy def cib safaan li muy aaj safaan dañ koy def ñuy den fas yéene laxasaayu sëñ bi li mu bëgg ci lu baax dina am ñoom nag nanoo taamul seen bopp seen bu safaan waaye ñun lu baax la ñuy taamu waxuñu nag ne mel ni pénc ak benn barab dan ne Touba la ñuy wax Touba ak Mbàkke leen mutut 100 mètres te di nga gis taabali pon taxaw même 100 mètres nga taxaw ci Touba yor mbuusu ndox di naan ka moo sañ-sañu dem ci taabali pon boobu néew ñu la bul tox néew ñu la bul carte bul naan bul mariage bul sollu gàtt bul tëgg sawar bu musique dan na la baaxul ci dëkk bi baaxul ci dëkk bi ndax nit a ngi dëkk ci dëkk bi boiti Mbàkke yee ak ponu Mbàkke mais ak sàngara Mbàkke see ak la na fay jëf ci araam bu doon waa Mbàkke dong mën na faa lamb te du gaaw a jar jigéen ñooy taxawaalu ca Mbàkke bu doon waa Mbàkke dong mën na noo toog ba nga nu bari client ñu ne ci dëkk bii nag am ñoom si ne ginnaaw moo si yitte mun ñu ko ñàkk def ci biti nit ku nekk am na looy def waaye na nga ko suturaal na nga ko war maal soo demee ba fan koy aayee bu nee li nga def baaxut bàyyi ko ba génn fan ko aayee wut loolu lañu war a maas ñëpp di ko xam ñun ay ndaw lañ am nañu bëgg-bëgg adduna wëssi nañu te bu ndaw ku ci amatum xel li nga téye adduna te amul lu la njëriñ ndax adduna ndaw la gën a soxla léegi nag boo dee ndaw la moom si nag dana laa jàngal te yaruñu la nga dem wuti wërsëg am ko dangaa foog ne wërsëg nañu cee war a mooy yàlla baa nga war cee xeex baa nga war cee xuloo xamuñu njëriñoo mere Baay Faal daal du mer ngal moo di mer nga mere ki sox Baay Faal yi ndigal kooku la ñu war a mere suñ mun taxaa mi joxe ndigal kuy mere ko ndax fii boo bindoon lettre di plainte da nga ciy bind Baay Faal boo na ko joxee suñ mun taxaa lañ koy jox ne mooy suñu kilifa xam nga plainte bi doo ci bind Cheikh Mbacke Fall da ngay bind plainte Baay Faal ngay bind plainte Baay Faal léegi ki fi nekk Sëñ Tuubaa moo ko moom kon nag ñoom ñëpp waa dëkk bépp bu maasoon bind benn plainte def benn signature déposé suñu ko dañ koy nangoo dañ koy jël mais moom dañ koy jël suñu bi dañ koy jox ndax mënu liggéeyloo kon aussi loolu su amee dana war a xam ne ñoom ñun doonuñu ku jekki-jekki rek netti ci mbir am na lu baax lu fi xew loola ñun baax luñu ko sëriñ bee ko baaxal mu jaar si ñun
loolee ñoom nañ ci waxtaan. mu mel ne laataa ngeen di jóg di wàcc ci terrain bi def ngeen benn communiqué waaye dem kër kilifa diine yëpp wala kër ci penc yëpp leeral leen seen taxawaay laataa ngeen di jóg. loolu nekk na loolu am na bu wér sax képp xam si Serigne Touba ak sa maam ñu àndoon la sa maam Serigne Touba ci moom la ba woo mu ñëw ci yow ñu ne ba ci yow génn dëkk bi dem ba Daaru Muxti xam nga Daaru Muxti boo taxaw ne bokk nañu Touba dañuy taxaw ne la bu nu ko waxati te ñun ñii waa Daaru Muxti suñu kilifa lañ ndax Serigne Touba lañ yaakaar bu nu woon Daaru Muxti tey ni ñu ñëw leen ngeen bale penc bi la dem def Serigne Mountakha dem leen defaral Daaru Muxti naa lañ ko defee léegi kon ñooñee nag nga xam si bu leen neexoon ñun ñu ngi suñu penc waaye teewul ñoom kilifa ya lañ ca wax li Serigne Mountakha lay wax ñoom lañuy wax dem nañ dëkk boo ku amum penc ci dëkk bi dem nañ ci yow ndax sa njaboot dañ ci dëkk bi kon kenn mënut a taxaw ne yëgu woon ndigal li ñu joxe yëg nañ ndigal li bu baax a baax a baax a baax daal dina dafa am ñoo xam ne si ne moom ba addunay tukki faw dañ leen di jubanti ndax ñii moom faw ñu yar leen ci àdduna mënut a ñàkk bala ñoo dem ëllëg ñu leen di yar ginnaaw Tuubaa gi nag la ne war a yar nu leen fi yar rek ndax li ñuy wax nii lépp di ko médiatiser di ko wax ci di ko envoyé ci groupe yi léegi nag wax dafa yomb da ngay taal sa clavier taxu sa kanam caméra ñu wër la ñett nit wër la nga wax mu jàll doo ci fay dara waaye wóor na ma ne am na lu gënoon na metti lii lu fi daan am te mooy dematuon nii jut nañ dégg ko lenn li jóge nañ daara ji ñibbi si dégg ko li ko waral mooy média bu ñàkk yaatu moo tax nag bu dara xewee day rëy lool moonte lii ngeen naan rëy na rëyut du dara li xew fi pincum waadam du dara jàpp leen dara xew dafa mel ni ay gone yu doon romb rek di dóorante mu jeex ne bis bu bàyyi fa la jógoon pincum waadam ngoon mën nañu faa ji xaal barke Sëriñ Tuubaa buñ jógoon ñu ne pincum waadam lañ soxla mën nga def pàkkob xaal ji fa xaal bay fa xaal loolu nañ ko xam ñoom pinc ma li xewoon dem kon bàyyi fa la jóguñu xalif bi wala ñu lijjantil ko seen bopp waaw li doon dàq nag lijjanti bopp gi moom moo dàq ndax su boobaa dina lijjanti ko dina gaaw lool dina war laxasaay lijjanti ko seen bopp su ko defee ñu itam ñu laxasaay daje ak ñoom ñu lijjanti ko ndax bu ñëwee ci xalifa bi rek dina am ko am si dina yab ku mu war a yab te ñun bu ñu ko lijjantee yabel du am nit ñaan daal mooy Sëriñ Mountakha jox na ndigal mosuma dégg ndigal li bàyyi leen jox na ko fi nekkal maam Cheikh Fall joxe na ko mosuma dégg ndigal li mënuma ko léegi ñoom nañ ko lijjanti ñun ak ñoom nañ ko lijjanti nañ ko lijjanti nag ñoom xam nañ ko ñun xam nañ ko bu fekkee dañuy bàyyi dañuy santaane ñu bàyyi ni leen di def bu ñu defee li sëñ bi aaye ñu continuer ñun ak ñoom ci loolu lijjanti moom bisimilah ñun pare nañ tey dama lay xamal ne Touba ndigal la jógee ci ki fi nekk sëñ Touba dafa mel ne toolub àllarba bu nu bay ba mu set wecc nga di fa doxantu gis fa ñax ba bëkku ca ndoxum gu war a yàq tool ba toolu dugub boobee kon li ngay war def mooy sëgg sempi ñax ga buddi ko sànni loolu nag lii nii danoo tudd Baay Faal képp ku di murit te nekk Touba liggéey Sëriñ Touba bi ci nga bokk jàppal ne murit nga bu ne ci toolu Sëriñ Bamba bi ñax boo fa gis mu di ndox mu war a yàq gàncax buddi ko sànni na tool bi daa war a naat waaye loolu murit ba noppi mel ne Baay Faal ñoom danoo doon ay tuubeen wala danoo doon ñoom si dana jëlee ci frontière bi dugal leen ci biir dëkk bi ay gor lañ day julit ku ñu gën di mbokk gënoo ñuy mbokk te it kenn rawuñu si lan nag xam-xamu ndeyjoor rawuñu si bu càmmoñ rawuñu si bu dee jàkkaarloo physique rawuñu si lépp lu ñu xam nañ ko bu nu woote woon ne Touba Sëriñ Mountakha bu ne woon Touba damaa bëgg dafa la fi terrain 1000 mètres ñoo defar terrain bi ñoo yor terrain bi règlement de sport xam nañ ko xam nañ lépp waaye la moo nu ñor Sëriñ Touba rek moo nu ñor waaw ak ndigal lépp dañ koo dëxëñ ba ko fële àdduna gi sax dëdd woonu ko dafa amul solo ñu ba ko waaw ñu ba àdduna teg ko ne waaye lépp lu nit di xam lu nit di mën am nañ ko mën nañ ko xam nañ ko te wóor na ma ne rek duñ jaayante kenn mbooloo ñun moom mbooloom jàmbur lañu amuñu mbooloo Sëriñ Tuubaa mbooloo ndax wóor na ma ne yow li ma nekk bu ñu dajoon maa yow ñu ne Sëriñ Tuubaa santaan dañ koy bokk def kon sama mbooloo nga bokk waaw kon nit ñi doon mën a xam ne mbir mi doonul mbir moo xam ne dañ naan kër diw kër sëñ diw Sëriñ Tuubaa moo sant maam Cheikh Fall képp groupe taalibe bi da nga war ne ci ndigal loolu def soxna yi nag ñuy dëkk ay rajo ak yenn gone yeeg yenn kilifa yu mel ne bëgg àdduna bëgg mbooloo bëgg tur te bu la woyoo doo wuy ji
bu la seet duñ la gis làqu sa ginnaaw clavier sa ginnaaw caméra di wax loolu mën naa ñàkk day gën nga assumer sa responsabilité nga wax li nga war a wax def li nga war a def ci rek teggin fii rek teggin moo fi dox man mii de bu ma woon ne ma kay wuy suñu ba dem wuy ji leen boo na da nga naan foo nekk ma wax la fi ma nekk dañu fekk ma fi ma ne boo leen noonu laa koy defee ndax xam naa ne leen rek a mën a nekk nga laaj ma wax la ma dóor ma fayu mooy mën a nekk te lépp seen borom def na ko fi waaw boo ne dóor ñu ne bisimilah boo laajee ñu tontu kon loolu jëru ko nan def ndigalu sëriñ bi wàccoog mbugal yi bu deful ndigal yi duñ tàggoog mbugal yi mukk waaw nañ xam loolu sëriñ Touba li mu bëgg ci dëkkam bii dina am far force maam Cheikh Fall lu ñu ko sant da koy def far force yàgg nañ fi defuñu ko ba ñu déggee ba léegi mosoo dégg mukk ba yoon Baye Fall xëy ba tey mosoo dégg mukk ñu ne Baye Fall yi ña nga Touba di kaas ndox mu manqué ña nga Touba di wax coupure courant ña nga Touba di laaj ceeb bu jeex mosoo dégg ña nga Touba di ñaan terrain. mu mel ni yoon bi nga xamante ne mooy Baye Fall bi laataa ñu leen koy defaral te mosoo dégg kenn wax. dafa ñu ko yéene xalaatuñ ko ndax ñun Baye Fall yi dëkk bi dàq ci dëkk yi fi leen dëkk gën fi am climat gën fee baax muy Ndar ak Thiès ku mën a bàyyi Ndar ak Thiès gannaaw soo ñëwee Bawol tàng gii xam nga ndigal mooy li ñu am ci ay parcelles Ndar ak Thiès fu ñu ko Bawol te foofu te ville la normal lépp fa nekk lépp lu ville am na ko kon nag tëri Baye Fall bii nga xam ne motul sax 3 kilomètres doo jaral wax ñun ñuy daw ci ay 7 kilomètres ki 10 kilomètres ci suuf suñu maam jur ñu si ban toll ñun toll suñu bàyyi jur ñu si kooku ay latéré gi ñu ko romb loolu jërte jàmbat ñun neen fexe saa ñu xëyee rek suñ Tuubaa wootee ñoom fu ñu jaar buy jugu waaw bu ñuy dem na ñun xool ñu dëkk xoolu ñu farata xoolu ñu fu nooy day dem suñ Tuubaa rek nañu xam ne nag ñun ñoom ñii di wax ci dëkk bi li ñuy aaye ci dëkk bi muy tëgg sabar muy doon musique muy toxum poon mu doon yokk kawar mu doon mariage mu doon cor gu gàtt ci jigéen cor gu nu xar ba mu kawe mu doon takkub lam ci góor mu doon salub kap ci wetu jumaa ji salub kap waaw jumaa ji moom ñoom nit dof nga xam ne jumaa ji mbaa waru ko romb naa ko am laafa mi ni ràbbal murid yi mu ñu waru ko romb man soo gisee ko solom laafa romb jumaa ji damaa ngi dafa dof yow Serigne Touba ni ko tuddee fii nga sol laafa di ko romb xanaa dafa mënut a ñàkk sax waaye loolu moom doon yenu ma ay dal daa mënut a ñàkk ak mbaxana ci dëkk bi waaye fu ne Sëñ Tuubaa moo Sëñ Tuubaa nekk na fa mat 7 kilomètres kooku ku di murit dal ak mbaxana ak kaala waratu la laxasaayu kurus sëkkër tudd yàlla moo la war foofu ba nga génn trottoir boobu kon nag boo demee nag ba naan dañuy teg bal di dóor te ñu ko def ki mun ci fubal booy def ki mun ci fubal waaw koo joxoon téeral ma cornel du ko téeral penalty xamuñu ko waaw moom li ñuy def Baye Fall yi dañu leen kaa gën a xam ba noonu. booy xamuñu ko koo ci indi woon fi salle d'éclairage ne ko ci maajoo taxaw du taxaw waaw nga den balay kenn xamu ko teg bu nekk di fonto nit ñi kon nañ nan na teg te dégluñu te dégluñu lépp xam nañ ko mën nañ ko waaw koo si ne dama gis Marlboro du xàmmee Marlboro laay du xàmmee excellence nan taxaw ñun lépp ñu ngi ko jël teg ko ne lay loolu nag doonu na da nga koy xam ba noppi nekk di waaxu doonuñu ay poupée yu dox noonu dañuy boromi xam-xam yu ànd ak ay nit di dox te ñun suñu xam-xam Sëñ Tuubaa dong lañ bëgg mu jariñoo ko ndax moo ñu yitteel nit ñi nga xam ci nag yaruñu leen waaw waa nangu woonoo yaru ñooñu daal yàlla dajale ñoom ci biir Tuubaa gi ñun ban yar leen ñoom waaw ñu dégg sa biir wax nga ne lu mel noonu dal na sa njaboot waaye ba nga demee am nga ak dalu waaw loolu démb la bi lii xewee ci man la njëkke 8 heures du matin sama doom di jàng na wàcc alxuraan waaw soit si dugg école dem dugg ma dugg école muy jàngi li mu sol xale la waaw xale la ndaxte âge de 13 ans kooku xale bu jigéen la li mu sol robe bu gudd na waaye dafa fant dafa xar si ginnaaw te wóor na ma ne moom ni ma mel la man du weddi du découragé te du arrière te jigéen la bi nu ko jàppee ne ko lii ne ko fa di jooy ko dafa daal di yéeg jox sama numéro ñu woo ma leen fu ngeen nekk ñu ne ñu ngi teere ba baax na kooku nga jàpp moom xam naa ko wóolu naa ko bi mu demee 8 heures du matin ma di leen woo 9 heures ñu ne wàccagul fu ngeen ne ñu war coupé damaa dal bi ma woowee ki may woo ba pare mu ne ma naa leen woo pour ñun fu nekk mën a fekk leen fi wax ak ñoom
maa li ne bàyyi ñu dem jox ma rendu kër maam Sara Fall gi janatu ba dem janatu xaar leen bi nu wàcc see ci oto bi wàccee xale yi benn camion la ñu def ci xale yëpp tout ak xale yu góor yi ki bagage ma toog xam naa ne ñii man la ma war su ma ko li ñu war a nekk maa ci waroon nekk ndëgg war naa fekk man ak ñoom dafa jar te laa ko saay ànd ak ñoom liggéey bi ma toog ñëw nuyoo doon nag ñu nu yar nag di magi jëmm di boromi xel boromi xam bindikee nag jox ma war ma wàcc waay tax mu ñu ne man ma leen jàpp sama doom ma nuyoo ñoom saafante ñu waxtaan ñëpp toog ku dul moom mi jàpp xawma ci xamu ne man moom laa seet waxtaan ñu laaj kenn ku nekk bind liste teg waxtaan ñëpp maa génn yëre jox ko mu sol mu summi lu mu yoroon xotti ko daal toog waaw bind kenn ma si ma la waaye ki sama ñeema sa doom nag ñu ngi jégul ma amul jégulu lii ngeen def man maa ngi ne ko rànd ndax ab toll la ba am si bëgguma mu booy bëgguma mu tax dama cee war a nekk danga ko waroon a duma lu ñuy teg ñu doon ñu koo teg waaw damaa ko jaar yóbbu ko lijjanti naa ko sama bopp te xale bi ba mu commencé bëgg a léttoo léegi boo ko léttoon mees tey day di nga dem hôpital day feebar du teg mees ne bi ñu solo nee na yaayam lii maa ngi solo ay ma gënalu ma sama burus lay xaar daal di muuru kolo xam nga kooku ma ngi ci la mën a nekk te xale la waaw moo tax ma ne am la moom si dañ koy nangu ñun ñii ne si biir ñu sant ndigal li juum mënut a ñàkk ñu juum drapé am lu ñu def dañu koy teg ci yoon way wàcc nga ñu tegaat ci kaw yoon bi mënut a ñàkk nañu xam loolu wér-wér kon ñii bu nu ne sikki Baay Faal yi bu nu sikki Baay Faal yi sikkuñu ku leen sikki yaa sikk ko dégg mu sikki Baay Faal nag su bàyyam amoon ñaari Baay Faal këram du sikkee ci benn Baay Faal su bàyyam amoon benn Baay Faal këram mu noppi doo dégg mu wax nit nag ginnaaw du doon sa morom koy wooyee bàyyi soo gisee maam naan ko maam danga ko war a moytu ñun amu ci kenn ku neex bàyyi fii ci dëkk bi réew mi àdduna bépp doo gis ko dégg ñu naan la maam ñun rek la ñuy wooyee maam ba ñaan ñu bàyyi loolu nag ginnaaw ñun ñooy seen bàyyi di seen maam nan xam ni ñu war a waxee ak ñun kay kii sa maam di sa bàyyi moo la man ci lu bari na li mu fekk fekkoo ko li mu ñëw ci kooku sëriñ Tuubaa la ñuy wax sëriñ bi ñun ñëpp sëñ dul leen di wooye waaw nan ñu moytu nag nit baa nga ko maam naan ko bàyyi xam ne waxee moom du sa morom ci lenn waaw kàddu yu mujj rek xanaa mooy ñu jéem a góorgóorlu ci li sëñ bi tere bu nu ca gis nanu daw a daw bu na ko tere nga di murit terewul la ko Tuubaa Mbàkke Njaaréem Ndakaaru ak Ndar Tamba foo nekk ndigal li dalaa la sa kaw kaca France ak Amérique ñëpp ndigalaan ci kaw am murit la néeg bii tëju naa ci biir néeg bi naa jël sama maat bureau bi toq sëñ bi day aayatu lislaam sama ko njëkk aay docteur ay nañ la ko sëñ bi day aay sollu gàtt naa sollu jot sëñ bi day aay lii waaye naa ba loolee lislaam ko aay sëñ bi aayut dara lislaam aay sëñ bi da jottali rek nit ñi nañ xam sëñ bi da jottali ay dana nañ baaxul ci dëkk bi pour dëkk bi yombal nit ñi dund gi sëñ Muntaxa bu ko sooban daan képp ko di murit bul def nang foo ne ci àdduna danga ko war a ba far la force waaw dañ ko war a bari fi nga nekk nga xam ne li mu laay moo sa njëriñ mun nag murit bu nekk nag mu jël téléphone am ba mu jël kayit bind ci ba nga bind ci lettre nga tagg ko sa bënd di langi nangi naan sëñ mu xam digal lii day wax ndigal li Sëñ Tuubaa digle Sëñ Tuubaa jëlee ko si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu ndigal loolu ci la nekk kon na ko ñëpp sàmmal ndigal lii duñu bàyyi tey duñu bàyyi suba saa yu xëy daal dañuy gën a am pas-pas bi sëñ bi digle te faw day am mbir mi nag dégg naa ñuy wax police gendarmerie ñoom gaa fu ñett ak ñeent daja am na droit ñëw lijjanti ñooñee waaye nag ñëpp jàpp na ñooñu bàyyi fa tax ñu ñoo jóg ne moo tax a jóg askan wi lañu protégé ba kenn am jafe-jafe waaw bu doon police gendarmerie dong nga bàyyi faal yi moom xam ne moom police gendarmerie dina wér lool waaw ndax ñoo ñoom ànd ñoo bokk sëriñ bi te lii nag lu wér lañ ci am nekkuñu taxawaat am nañu ànd ci biir gars yi ne seen biir di lijjanti mbir mi te xam naa ne rek koo ci jox dëkk bi mu lijjanti ko koo gi taxal borom mu siisi dëkk bépp taxaw benn place ci xam-xam loolu lañ ko xamandoo loolu daa ma ne sama kàddu yu mujj man na xam naa ne maa gën a tuuti ci Baay Faal yi ndax lu ma junni nit su kenn dee wax kooku ndaw la ci waaw kon nañ xam loolu rek xam ne lii ma wax nag maa ko wax sama kàddu bopp du ndigalul kenn ndigalul Cheikh Fall mii di wax la waaw moom daal nañu wàññandiku wax ji ak coow li lu xewati nañuy dem ca ñu bokk ci mbir ma waaw dëgg la dem ci terrain bi nag mënut a ñàkk di filmer ka waxtaan ku ne jël sa kàddu di wax ndax mbir su ndax lu bees lu ne faaw métti waaye fi ñu daanaka jeex na
mu mel ne gis nañ ci sax ñu yenn ci tey tasukaayu xibaar yoo xamante ne am na ñu taxaw weddi li nga xamante ne moom la ñuy wax ci mbir mi. waaw tasukaayu xibaar yi moom na am faaw kenn ku nekk njëkkante la moo journal ñuy jaay yam rek journal bi titre bu ñu ko wékkee boo xoolee li ci kaw faaw nga jëm journal bi da ngay ubbi rek li ñu la wax dan lay nax lu bëri nekku ci xibaar bi bu la waxee résumé xibaar bi danga xaar moo ko passé boo ko dégloo ba mu jeex rek di nga tàyyal li gën nag mooy fexe ba sa journal bi ngay génn si xibaar bi ngay génn mu gàtt am solo tamit doon dëgg moo ci am solo boo ci xamut foo dëgg nekk nga dem laaj la ka xewal mbir mi ak fan la xewee bàyyi fal dun dóore dun rey dun saaga yow boo demoon kër maam Sera Fall toog ci penc mi baa nga dugg ci kër gi am ko waxal dama wax ak yow ay nit la di nga fa fekk ñoom ci li ngay def ñoom ñoo la ko dàq li ko doo fekk sax ñu ay carte bokk ci presse yu mag yi toog noppi loolu day am kon nag da nga ànd mbir mi kum neex mën ngaa wax li ma wax ne ci lay dellu si rek ñu tas xibaar yi am nañ droit seen xibaar nu mu leen soobee am na wax ko nu leen soobee dañuy bëgg seen produit jàll rek jar waaw bu ñu xëyoon tey daan léegi nag jumaa ji ma ngay génne meew faaw nit ñi dem ba pare nga yàgg naa meew mi dafa jeex ñaan journal bi ko génne kii ne envoyé ma ko kii ne envoyé ma ko bu ñu xëyoon tey léegi daanaa gis nañ fee léegi bi génne pétrole dañuy daw ñu ne bëgg kenn jege kii ne maa ko njëkk wax te loolu lépp mën na bañ a nekk li am solo mooy bu nee laa jumaa ji ña nga fay génn meew nga fay génne waagee fekk ñu xelli meew naa ne meew mun fi indi xelli la jumaa ji gënul meew dañu fay génn meew di ko fa joxe waaw loolu la ñuy def sax suul ci xibaar yi waaye amul solo moom xibaar yi moom xibaar la baaxoo comme xibaar nag lañ ci digle defuñu ko di ko topp ci source ba fa mu bawoo saytantal ko doog koo wax moo leetar bu ñu la bind yam dangaa war a bàyyi bu ñu la bindoon leetar tey ci guddi gi dangaa war a bàyyi ba suba nga doog koo yëgle dangaa war a jàng ko ñetti yoon ba xam nañu ci wax nga soog koo génne xibaar it bu ñu la ko waxee da nga koy setantal segg ko seggal ko doog koo génne soo ci gisee lu yàq nga fexe ba def ko ak defar soo gisee loo am si ne luy gàttal mbir la nga fexe ba yokk ba ñëpp ñu ko jëriñoo waaye déet du ma jaay sama produit mën nañu gën a dégg déedéet léeg-léeg ñu bañ nit ci jàll information léeg-léeg ñu bëgg nit ci information day am léeg-léeg nga tag sa télé ba sa rajo dégg nit nga ne kii moom du ma ko déglu benn baat la ma sa wax rek nga bàyyi ko léeg-léeg nga gis journal boobu da nga koy wékkër nga titre bi rek bii journal baax na loolu lépp dañ ci bàyyi xel waaw léegi dafa yomb ci réew mi nag léegi média yi bari na ci àdduna bi judi yi bari na mu nga toog sa néeg collé sa téléphone ubbi sa Facebook sa live dóor defar dem sa yoon waaw yëpp day am moo tax daal ñun daal xam naa ne xibaar yi benn xibaar la ñuy déglu ñëw leen jëf nañ ba noppi jërë ngeen jëf waaw salaam waa kay jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xamante ni yéen a ñu doon bàyyi xel ci sunu si nii Warna Média Rewmi Média am nañu mbégte bu baax a baax comme ni ko sëñ bi waxee rek parce que man démb mbir mi bi muy xew bi muy commencé ba ci jàppante bi ñu jël ay peel ak ay xeer di xaañante nekkal naa ci benn oto di romb fekkul woon nag ma yor ay jumtukaay waaye ni ma ko waxee rek ñu gën a bàyyi xel war li nga xam ne moo di war ma dëkk bi ci loxol Baay Faal yi nga xamante ni ci lañ ko teg ndaxte dëkk bi kenn ku ne dëkku fi dañ fee ñëw rek wàllu si yàlla kon nag dëkk la neex borom te Serigne Touba Serigne Mountakha li ko neex mooy lu neex suñu borom jërë ngeen jëf lii lañu leen indiloon ñu àndoon ak Serigne Cheikh Mbacke Fall di Baye Fall waaye doon taalibe Serigne Touba jërë ngeen jëf mbokk internet yi ba beneen yoon jaa ngeen jëf. Warna Média yéen laay wayal dem leen abonné ci Rewmi Média demal abonné ci Rewmi Média dara du fa am lu dul di Rewmi Média